waaw rahmaani rahiim waaw sëriñ bi ginnaaw bi ñu la ziaree xam naa ñu dem directement rek ci faram-fàcce xañ na programme bi ak niñ ko tënkee dañuy tàmbalee rek ci li ñuy wax contexte ak justification maanaam contexte bi nga xam ne fi la Madiyana toll ak li justifié projet bi nga xam ne wala programme bi nga xam ne taxawal nañ ko tudde ko programme Madiyana zéro déchet aji bind ji dafa tàmbalee ci expliquer Touba situation dëkk bi ak li nga xam ne noonu la population bi bare loolu nag li ko waral mooy fenn fu nekk Sénégal ay mbooloo dañu fay jóge di fekk sëriñ bi ak màggal yeeg yeneen programme yu bari yi maanaam fépp foo xam ne mbooloo dañu fay daje rek day favoriser mbalit mu bari ndax nit moom day li muy jëfandikoo yu ci bari day am lu cay des loo xam ne moom faaw rek mbalit lay tudd loolu tax nag ndax Touba màggal yeeg commerce beeg transport beeg weccente yi dem ak dikk bi moo tax mbalit mi bari ba nga xam ne kilifa yi dëkk bi muy ci wàllum administration locale bi ak kilifa yi nga xam ne ñooy njaboot Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom ñoo moom dëkk bi yëpp rek itteewoon nañ dëkk bi set loolu nag mooy li nga xam ne mooy justificatifu programme bi niñ ko taxawee nag volet 2 bi mooy programme présentation programme bi mi ngi tudd Madiyana zéro déchet ñu ngi ko lancé woon le 4 décembre bi passé 2020 fee ca Madiyana ci Mbaari mu dellusi nag ci li nga xam ne noonu la Madiyana amee dayoo ci dëkk bi ak it juróom benn quartier yu mag yi nga xam ne noonu la ko sëñ bi tënkee association Ande Taxawu Madiyana tamit noonu lañ ci sëñ bi lañ ko royee noonu la ñu tënkee kuréel gi nga xam ne niñ amee bureau bu mag Madiyana gu ci nekk dafa am bureau boppam boo xam ne day am président ak ña koy gunge ci liggéey bi yëpp ñu gis ne nag mbalit moom àndut ak dëkkuwaay bu set àndut ak li ñuy wax cadre de vie ak yooyu moo tax kuréel gi def ko yitte fas yéene fexe ba Madiyana daal nekk exemple ci set ci dëkk bi loolu nag dañ ko def ci li ñuy woowee approche inclusive ak participation communautaire maanaam def ko fexe ba nit ñi yittewoo ko mu doon seen yitte def ko tamit comme ni ñuy wax ci li ñuy wax juróomi volet bi ci jiitu mooy volet communication volet opération volet suivi évaluation volet recouvrement ak volet budgétaire loolu sëriñ bi ci ab tënk moom mooy présentation programme bi bu ñëwee ci plan communication bi ci jiitu mooy sensibiliser nit ñi jàngal leen naka la ñuy traité mbalit ndax loolu aussi day loo xam ne lu am solo la mbalit nag moom comme ni ñu ko waxee ci tàmbali bi rek àdduna bi yëpp la daanaka foo dem état Sénégal bi nga xam ne am na ay moyens ak lépp yor budget yor ay démembrement yu bëree bëri ñoom sax am nañ jafe-jafe ci wàllum mbalit ñaari société bu ne indi nañ ko fi mais dañuy dem ba mu yàgg UCC bi fi nekk nga xam ne ñëpp ñu ngi wax ne jàmbaar lañ sax ñi ngi xalaat nuñ ko soppee kon volet bi njëkk ci plan communication bi mooy sensibilisation ak mobilisation sociale loolu tam dañ koy def Madiyana 1 ba 6 duñ ci bàyyi fenn ci fin mois de mai bi dañ ko waroon tàmbali bi ci topp mooy plaidoyer bi nag dana am ay caravane yoo xam ne di Madiyana 6 lay doon moom tam dana am te boobu mooy bi jiitu mooy dañ tàmbali ko tey bi fii ci yow muy visite autorité yi dem fekk leen seen kër waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a soññu taalibe ak njaboot gi ci programme bi am na ay porte à porte yoo xam ne tamit dañ ko war def war nañ dem tamit seeti administration bi maanaam sous-préfet ak maire ak ñi nga xam ne dañoo dëkk Madiyana te suñu borom man noo leen gan ñu leen wooye ay mécènes ak ay partenaires yoo xam ne kuréel gi ñoo koy wut ginnaaw bi nga xamee ne am nañ récépissé bi nga xam ne mooy tax ñu mën a nuye ay coopération ak partenaires yi beneen bi mooy communication de masse boobu aussi dañuy fekk nit ñi ci seen kër yi leeral leen programme waxtaan ak ñoom dana am porte à porte dana am ay café débat comme ngont yi ñuy def dem fekk nit ñi toog waxtaan ak ñoom dina am causerie maanaam ñoo xam ne
mën nañoo wax ak nit te bu ñu waxee dañ leen dégg ñu fexe ba ñu dem ci ndaje yooyu ñu jàngaleen programme ba ñu mokkal ko ñu dem di ko mën a jot li nit ñi. dina am ay émission ci rajo yi am na aussi programme communication boo xam ne ci réseaux sociaux yi lañ koy def maanaam Facebook ak yu mel ne moom WhatsApp ak yooyu noonu. beneen bi tam am na orientation des acteurs mooy boobu wala bi jiitu mooy formation en communication des acteurs mooy comme li ma la wax sànq loolu nag def nañ ci benn moo jur document bi mooy bi ñu doon defee fële ca dootu ko sëñ Balla ci école boobu mooy bi ab Ibrahima Gueye doon def te projet bi programme bi ni ci loolu lañ ko tënkee. am na tamit ci bokk ci jiitu mooy dem ci délégué de quartier yi waxtaan ak ñoom dem ci imam yi notable yi ak bàjjenu gox yi ak ñi ñuy woowee OCB organisation communautaire de base association yeeg xeet yooyu ak ñi nga xam ne ay personnes ressources lañ dañoo dëkk Madiyana te am xam-xam ci fànn gi yooyu yëpp benn bu ci nekk programme bi indi na nuñ koy defee stratégie bi indi na waxtu wuñ koy defee indi na tamit responsable yi nga xam ne ñoom ñoo ko war a def nga xam ne daal liñ ci war a yëngu kenn ku nekk boo jógee da ngay xam ne li nga war a def fii la lii la waaye fii la commencé fii tamit la yam bi ci topp mooy plan opérationnel bi mooy naka lañ koy defee bi ci jiitu mooy recensement recenser nit ñi porte à porte lay doon kër gu nekk ñu dugg fa recenser ko par quartier fukki enquêteur ak ñaar tamit la ñuy jël yoo xam ne Madiyana bu nekk dañu fay jël ñaari nit ñooñu itam dañ leen di fay wu def jox leen ay fiche ñoom ñuy dem ci kër yi def recensement bi ñi nga xam ne yëpp dañ cee war a bokk loolu tamit ñu ngi ko war a commencé ci première quinzaine mois bi xam naa ñu ngi agsi nañ ci waxtu yi nga xam ci lañ ko waroon a commencé moom tamit Madiyana 1 ba 6 ñëpp lañ bëgg ñu bokk ci loolu nag responsable yi mooy président zone yi Madiyana bu nekk président ba fa nekk ak bureau ba mu àndal ñoom ñooy taxaw loolu ñu ngi ci doon xaar tamit jàppale mairie bi ak waa UCC nga xam ne ñoom ñoo yor mbalit mi deuxième point bi mooy naka la ñuy def ba dajale mbalit mi yooyu it boobu it bi ci jiitu xañ na mooy dajale ko waaye am na bu ci am solo it muy ay foo xam ne fa lañ koy dajale ci Madiyana gu nekk waaw li ñuy war a jëfandikoo pour kii ko tamit pour dajale mbalit mi mooy ay charrette am nañ 4 charrette mooy yi ñu maire bi joxoon waaye dañu war a jëndaat lu mat fukki charrette loolu lañ jàpp ne bu ñu ko amee boole ko ak ñeent yi muy fukk ak ñeent dañ ko mën a def ab tàmbali daal boo xam ne li ñu bëgg danañ ko man parce que dañoo gis nañ ñeenti charrette yi ñu am dañ ci xaw a néew doole am nañ programme tamit ab benn loolu nag xañ na ak seeguñ ci waaye bokk na ci programme bi la bokk charrette yi nag benn bu nekk dana am ñaari nit dana am kenn ki yor charrette bi ak koo xam ne moom moo koy jàppale dina am benn coordonnateur boo xam ne moom mooy coordonné programme bi mooy président commission environnement ak assainissement li mu doon wax sànq mooy dépotoir yi mooy fi nga xam ne fa lañ war a site yi nga xam ne fa lañ war a site yoo xam dañ koy site sécurité lañ koy tuddee nga xam ne dañ koy mën a defar waaw barbare ko def ci ay grillage ba nga xam ne mbalit mi bu fa nekkee du dellusiwaat ci nit ñi di leen mën a lor ñooñu itam programme nañ équipement yi nga xam ne moom la ñuy équipé ba nga xam ne comme ci mbalit la ñuy liggéey tamit am na lu mu laaj ñu mel ne ay tenues ak ay gants ak ay bottes ak gel ak ay désinfectants yoo xam ne dañ koy jëfandikoo beneen bi ci topp mooy volet matériel bi ak prise en charge matériel bi mooy jur gi ak sareet yi loolu tamit aliment de bétail la ñuy soxla xañ na ak dépendance loolu tamit dañ ko budgétiser leen lu ci nekk ñaata la war a jar quatrième bi mooy wax nañ ko sànq mooy formation personnel bi ci programme bi mooy di leen renforcer seen i capacité loolu tam ñi nga xam ne seen xam màcc na ci ñoom lañ fas yéene àndal ba nga xam ne dañ leen mën a former saa su nekk fu ñu toll rek lu projet bi la ñu mën leen cee former beneen bi mooy projet budget bi mooy li ñu doon lim sànq bu ci nekk dañ ko budgété nañ ko xool li nga xam ne moom la war a jar mobilisation sociale yi juróom benn lañ ci war a def benn bu nekk 80 000 lañ ko budgétisé deuxième bi caravane tamit juróom benn caravane lay doon benn bu nekk 25 000 lañ ko kii def nañ aussi benn bu ci nekk ki nga xam ne moom moo ko war a taxawee mooy responsable bi bële président commission finance moo ko war a def beneen bi président commission environnement ak assainissement visite à domicile yi tamit def nañ ko dañoo def forfait rek
ñi seeti yëpp ñu def forfait bi 300000 café yi fukki café ak juróom-ñett lañ def 18 ma Madiyana gu nekk ñu def fa ñetti café juróom-benn Madiyana yi benn bu nekk 5000 muy 90000 émission rajo yi juróomi émission lañ programmé benn bu nekk 10000 muy 50000 formation en communication bi bu def nañ ko moom mooy 75000 francs recensement bi tamit fukki nit ak ñaar lay doon ñu programmé leen 3000 francs par jour mu 3000 fois 7 fois 12 mooy 252000 moom benn yoon lay doon ci at mi moo tax fukki sareet yi tamit 255000 lañ ko def par benn mooy 10 yi mooy 2,550,000 motivation personnelle bi tamit moom lañ wax 50,000 bu dee ñaar fukki nit yi mooy doon 1 million année bi mooy ñaar fukki charretiers yi ñi nga xam ne ñoo yor sareet bu nekk ñaari nit aliment de bétail bi tamit dañoo def waaw coordonnateur bi nga xam ne moom moo coordonné liggéey bi dafa dañ ko wutal sa salaire nga xam ne dañ ko mën a tënk parce que bu dul loolu rek xam naa mën naa moo am yeneen ité yu mu war a doxee waaye dañ koy tënk dañ koy defal salaire 100,000 muy 1,200,000 at mi entretien matériel bi tamit dañoo def forfait rek 100,000 jàpp nañ ne peut-être salaire yi li ci pneu yi peere ak li ci yàqo yooyu bu ñu ko programmé 300,000 dana jaadu bu at mi jeexate defuñu ko ci mu des ci kees gi rek am na volet recouvrement bi mooy ñi nga xam ne ñooy wër di ko fayeeku ñoom tam 12 personnes lañu doon 40,000 lañ leen di fay mooy doon total bi année bi 5,760,000 appui institutionnel bi mooy comme forfait 10% bi du budget 1,238,200 kon budget bi yëpp day nekk 13,620,200 année bu njëkk bi naa yeneen année yu ci topp du mat loolu parce que investissement yi moom mooy tax plan suivi évaluation bi moom tamit moo ci topp moom nu ñu toppee kii bi ak saa su ne ñu ko évaluer ba xam ndax objectif yi ñu tegoon ndax fuñ ci toll bi ci jiitu mooy mobilisation sociale yi chargé de communication moom moo ko war a def waaye benn bu ci nekk day am ay rapport ak ay compte rendu yoo xam ne dañ koy garder caravane yi ak visite yi ñuy dem ci kilifa yi tamit nag moo waral sax ñuy filmer lii ndax dafa bokk ci programme bi parce que kenn ku nekk liggéey bi ñu la jox dañ lay laaj ay compte rendu léegi nag fii source de vérification bi ki doon bind kii bi li mu def mooy vidéo ak ay photo yoo xam ne moom lañu rendre compte visite à domicile yi ba tey noonu causerie ak café débat yi ba tey noonu émission rajo yi tamit chargé de communication moo koy moom enregistrement différé yi moom mooy doon kii bi mooy doon fiche de source de vérification recensement yi tamit objectif yi mooy 3000 buntu kër moom lañ jàpp ne war nañ ko mën a am charrette yi fukki charrette lañ wax ne dañ ko war a jënd moom itam objectif bi mooy ñu jënd fukk yëpp agent yi nga xam ne ñoom la ñu war a liggéeyloo xam ne ci Madiyana la ñu war a jógee di ay ndaw fanweeri agent ak ñett la war a doon suñ ci programme bi li ñu bëgg it mooy fexe ba loolu ñu matale ko noonu motivation personnel bi ak kii ak prise en charge matériel bi ak mbaam yi aussi bu ñu ko jëndee mu am ay facture ak ay décharges yu leer responsable bi aussi moom mooy commission environnement ak chargé suivi évaluation yaakaar naa loolu mooy plan suivi évaluation bi beneen bi si topp mooy plan recouvrement bi maanaam nu ñuy def ba fayeeku Madiyana yi loolu nag xam naa dañ ne woon Madiyana gu nekk téeméer lay kër gu nekk téeméer lay buntu kër gu nekk téeméer lay joxe par weer loolu nag waaw bu dee 3000 buntu kër yi doon mooy doon 1,500,000 par weer loolu aussi comme ni defoon recensement bi lañu koy defee par kër gu nekk ñu dem porte à porte pour ñu fay gi tamit période bi chaque fin du mois lay doon Madiyana 1 ba 6 collecteurs yi ñooy def loolu ak commission finance ak reçu ak fiche de recensement état de pays yooyu mooy source de vérification yi waaw loolu daal daa mel ni xam naa ci ab tënk mooy programme bi